أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. nuyu di leen ziyaara di leen baal xaq te di leen baal di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole ñu baal te nangul ñu. ñu ñëw ak yéen ci seen tafsir alquran wàllug leeral ci ayat ci suura yi nga xam ne ñi ngi nekk di ko jàng. ñu leeraloon suratul fatiha, tegoon ca suratul naas, tegoon ca suratul falaq, tegoon ca suratul ixlaas. tey jii ñuy ñëw ci suratul masad bi nga xam ne moom lañ mujj jàng, kon moom lañuy ñëw leeral ca sunu kemt lay kattan. suratul masad nag aw turam mooy suratul masad, loolu la saar wi tudd, ndax baatu masad sax gis nga ne ñëw na ci muy fii jiidiha xablum mim masad, loolu tax nañu di ko woowee suratul masad. am na ñu koy woowee it suratul lahab, ndax lahab day firi tàkk-tàkk, waaye dañ cee tudd moom ci moom saar wi dañ cee tudd tabbat yada abi lahabi wa tabb. abo lahab moom ñu ci tudd, am na ñu koy woowee suratul lahab, kon am na ay tur. waaye moom nag makkiya la, maanaam saar wi makka la wàcci. comme niñ ko leerale woon, saar yi dafa am foo xam ne dafa am saar yoo xam ne madina la wàcc bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk madina, am yoo xam ne makka la wàcc mooy bi sallallahu alayhi wa sallama nekkee makka. saar yi nga xam ne ni nag bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nekkee makka ñoo wàcc woon, yooyu saar lañuy tudde makkiya, mooy yoo xam ne makka lañu wàcc. yi nga xam ne nag moom bi mu demee madina lañ wàcc, yooyu lañu tuddee madaniya, mooy yi nga xam ne madina la wàcc. saar wi nag am na sababu nusul mooy saar wi li ko taxa wàcc, ban sabab la am ba tax saar wi wàcc. loolu wax nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama bi ko yàlla yónnee jibril feeñu ko, mu digal ko mu woote, dafa dajale waa Makka yépp ne leen ndax bu ma nee leen woon am na ci gannaaw doj wi ab armée boo xam ne dafa nar a ñëw dal ci seen kaw, ndax da ngeen ko gëm? loolu la leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj. dafa dajale waa Màkk gépp ne leen ndax bu ma nee leen woon gannaaw doju Safaa wi am na mbooloom xare muy ñëw, ñu ngi ci gannaaw doj wi jëm ci seen kaw, ndax bu ma leen waxoon loolu fi mu toll nii may wax ak yéen da ngeen ko gëm? ñépp ne ko waaw, boo ñu ko waxoon de danañ ko gëm, ndaxte ba nga ganee jamono ba léegi kenn mësulaa xam ci ay caaxaan, kenn mësulaa xam ci ay neen, kenn mësulaa xam ci wax lu amut, kenn mësulaa xam ci wàllu rambaaj ak yàqab der ak yu na demee, wala randal yëfi jàmbur. ak maandu daal akuk wóor akuk dëggu ci lañ la xam, kon boo ñu waxoon loolu danañ ko gëm. mu ne leen man dey yàlla ma yónni, waaw man ndawal yàlla laa. bam leen waxee loola nag mbooloo ma tasaaroo
Abu Lahab mi jël fa kàddu wax ko baat yu ñaawa ñaaw ne ko ah yow de tuskare ñeel na la say baay yu toll ni nga leen di dajale amul dara loo leen di wax lu may yàlla ma yónni ndax lii moo tax nga dajale yow de tuskare ñeel na la te Abu Lahab mi ko wax lii kat baayu taxam la maanaa moo ko Abdullah mi jur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk benn baay maanaa baayam bu ndaw la moo baayam ñoo bokk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doom la ci Abu Lahab doom la ci moom waaw ndax Abu Lahab ak Abdullah mi jur yonente bi ñoo bokk baay waaye gis nga teewul mu ne ko tuskare ñenn la ndax lii nga ñuy dajalee ndax lii moo tax nga ñuy dajale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen waxoon ara aytum law axbartukum anna al aduwa yusbixukum aw yumsikum amma kuntum tusaddiquuni ndax bu ma ne leen woon seen noon yi kat tay danañ xëy dal seen kaw wala bu ngoonee danañ ñëw dal seen kaw ndax bu ma leen waxoon loolu da ngeen ko gëm loolu la leen yonent bi laaj loolu la leen sallallahu alayhi wa sallam laaj ñu ne ko xaaloo balaa ñu ne ko waa ankay loolu de boo ñu ko waxoon danañ ko gëm mu ne leen fa inni nadirun lakum bayna yaday adabin shadid maa ngi leen di xupp daal ci ne am na ci seen kanam am mbugal moo xam ne mbugal mu tar la fa qaala Abu Lahab tabban lak ali hada jamaatana tuskare ñeel na la yow daal perte nga ndax lii moo tax nga dajale wax nañ ne ci loolu la saar wi wàccee tabbat yada abi lahabin wa tabb muy suratul masad bi ñuy wax kon wax nañ ne loolu moo tax saar wi wàcc Abu Lahab loolu mu def yonente bi ci la saar wi wàcc ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da doon ku mën a muñ koo xam ne ku lewetoon la ba alquran tagg ko ne wa innaka la ala xuluqin azim yow kat ku kawe jikko nga ku maggi jikko nga ndax ba ko Abu Lahab waxee loola tontuwu ko nekkut di xuloo moom wala muy dàggasanteeg moom wala muy dóoranteeg moom wala muy werante ak moom waaye yàlla moo ñëw tontul ko tontu loo xam ni nag moom ba yawmal xiyaam du fay kon loolu moo indi saar wi mu tàmbalee ci bismillahi ci tudd turu yàlla laay tàmbalee samay wax arrahman yàlla mi aji yërëm mboolem mbindeef yi ci àdduna arrahim yàlla mi aji yërëm mbindeef mu ko soob ca àllaaxira nee na kon mi ngi tàmbalee bismillahi rahmaani rahim saar wi comme niñ ko waxee woon alquran saar yëpp dafay tàmbalee bismillahi rahmaani rahim benn saar rek moo ci tàmbalewul bismillahi rahmaani rahim te mooy sóoratu tawba waaye yeneen saar yi ci alquran yëpp maanaam 114 yi boo ko jëlee benn rek moo ko ci tàmbalewut kon 113 yëpp gis nga ne kon bismillahi rahmaani rahim la tàmbalee loolu moo tax jullit bi ñu bëgg lépp lu muy def mu di ko tàmbalee bismillah ngir roy ci alquran ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne lépp lu leen di def na ngeen koy tàmbalee bismillah ndax loolu mooy tax mu am barke buñ ko tàmbalee wut bismillahi rek barke ba day dog maanaam du am barke mu ne tabbat tuskare la maanaam perte na yada abi lahabin ñaari loxoy abi lahabin wa tabba te mu tuskare maanaam te mu perte rek
tabbat mu ne perte na wala tuskare na boo ci wax rek baax na yada abi lahabin ñaari loxoy abu lahab wa tabb te mu tuskare te mu perte nee na ak tabb moom buñ ko waxee mooy tabaaban nag nee na mooy alxusraan ak tabaab mooy alxusraan mooy ak perte mu ne ñaari loxoy abu lahab daal tuskare ñeel na ko perte nga ñeel na ko lan moo tax mu jëfandikoo ñaari loxo ndax nit ki li ëpp ci li muy def ñaari loxo la koy defee waaye nag jubluwuñ ci ñaari loxo rek ñaari loxo yi rek a perte wala mu alku déedéet jëmmi abu lahab jëpp moo ko tax di wax jëmmi abu lahab jëpp moo ko tax di wax ndax lu bari ci li nit ki di def ñaari loxo moo koy def waaye nag bu koy def it jëmm ja jëpp da cay àndaale waaw kon mën nañoo tudd ñaari loxo waaye nag jëmm ja jëpp lañ ci jublu gis nga li alquran di wax yenn saa yi naan daalika bi ma xaddamat yadaaka aw yenn saa yi mu naan daalika bi ma xaddamat ay diikum seeni loxo waaw danañ leen fay sawara ndax lan li nga xam ne seeni loxo moo ko def waaw seeni loxo moo ko fàggu kon gis nga ne loxo la jëfandikoo waaye jëmm ja lépp la ci jublu ndax fi mu toll nii Abu Lahab lim def ba saar wi wàcc wax la dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ju ñaaw te xam nga ne wax loxo du ko def waaw waaye nag la ëpp ci lim daan lor yonent bi ay loxo moo koy def lépp li ëpp ci li doomu aadamay def ay loxo moo koy def waaw bu ñu nee jëf daal li ci ëpp loxo moo koy def waaw waaye nag loxo dafa sax ci jëmm ja maanaam jëmm ja jëpp lay àndal def loolee muy def waaw masalan tey fi mu toll nii buñ ne la woon dama diit ma fee ndox xam nga say loxo mooy duy ndox ma mooy ŋàbb ndox ma bu ñëwee mooy joxe ndox ma waaye toogoo ñu dagg say loxo mu dem jël ndox ma ñëw indi déedéet jëmm ji yëpp a jóg waaw jëmm ji yëpp a jóg dem jëli ndox indi ndox kon gis nga ne loxo ci boppam moo def waaye nag da caa ànd ak jëmm ji yëpp waaw yaram nga yëpp kon tuskare moom ak perte nga Abu Lahab def na ko kon jublu ci ay loxoom dong waaye jëmmam jëpp a perte lan mu tax mu tudde ko Abu Lahab ndax al lahab mooy tàkk-tàkk mooy tàkk-tàkk waaw ndax Abdul Uzza la tuddoon waaw ibnu Abdul Muttalib waaw noonu la tuddoon Uzza ab ci seen xërëm yooyu la bokkoon Abdul Uzza ibnu Abdul Muttalib léegi noonu la tuddoon lan moo tax sunu borom subhanahu wa taala tudde ko Abu Lahab ndax moom sawara ga mi dem sunu borom lakk xar kanamam ak yaramam loola moo tax mu tudde ko Abu Lahab bàyyi tàkk-tàkk waaw ngir ne moom sawara ci boppam la jëm mboolem la taq ca moom it sawara la jëm waaw ñu daal di gannaaw ba loolu mooy nekk aw meroom nag ñu daal di koy dàkkante la loola rek waaw moom wax nañ ne ñi dàqoona lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokkoon ndax tey moom bàyyi taxam la woon bàyyi bu ndaam la woon waaw wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan wër ci marché bi di woote naan yaa ayyuhan naas quulu laa ilaha illallah tuflihu wax leen laa ilaha illallah amul benn buur bu ma yàlla ku ko wax rek da nga texe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan wax loolu nit ñi tase fa moom wër ko di ko déglu Abu Jahlin mii da daan ñëw
di ko yàqal naan moom kat ab waxkatu maanaam ab waxkatu safaan la du waxkatu dëgg waaw kii daal bu leen ko dégloo day yàq seen xel yi waaye waxu dëgg waaw te daan topp ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ne wax leen laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mu ne bu leen ko wax waaw waxu dëgg waaw ku ko wax texe mu ne déedéet waxu dëgg de ku ko wax it doo texe waaw kon moom da daan yàqal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jaraloon ko solu dàllam loolu la daan def an ko sànni ay dojak daan wax nit ñi yaa ayyuhan naasu laa tutii'uuhu bu leen ko topp fa innahu kaddaab ab fenkat la waaw moom loolu la daan def képp ku ko topp it Abu Jahl da daan laan sànni Abu Lahab moomu dala daan sànni ay xeer di ko sànni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama loolu la daan def kon moo tax mu ne tabbat yada abi lahabin wa tabb tuskare daal ñeen na jëmmi Abu Lahab waaye it perte nga ñeen na Abu Lahab moomu kon perte ngay àddina ak alaxira ñeen na Abu Lahab maa axna du doyluloo xanhu walis ko maaluhu alalam wa ma kasab ak la nga xam ne fàggu na ko maa axna du jariñ ba tey bu la neexee firee ko noonu anhu walis moom maaluhu alalam wa ma ak la nga xam ne kasaba fàggu na ko sunu borom kat nee na kat Abu Lahab mii dafa sukkandiku ci ab amam dafa sukkandiku ci ab amam sukkandiku ci alalam sukkandiku ci ay pexeem waaye sunu borom nee na loolu du ko jariñ dara alalam jooju mu am du ko jariñ dara njaboot gam am du ko jariñ dara kilifteef baat bam am ca Makka ak doole ja ba bu ne def leen ñu def bu ne bàyyi leen ñu bàyyi bokk ci Quraysin ci famille ba fa gën a tedd loolu lépp du ko jariñ dara kon ma axna anhu maaluhu wa ma kasab la nga xam ne moom la fàgg woon mu nekkoon amam muy alalam ak léppam rek du ko jariñ dara maanaam mënu ko te sunu borom mbugal ko waaw lépp lim dajale loon ci alam lépp lim fàgg woon ci daraja ci kaddu ci kattan lépp mënta tee bu ëllëgee sunu borom duma ko waaw mënta tee sun borom duma ko loolu alquran waxoon na ne inna alladina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala awlaaduhum min allahi shay'a wa ulaika asxaabu nnaar hum fiha xaalidun mu ne ñi nga xam ne dañoo wedd yàlla seen alal ya ak seen doom ya du leen jariñ dara fa yàlla mënu leen a défendre dara ca mbëgalum yàlla waaw danañ tàbbi sawara te danañ fa sax aay bi indi na ko ci sourate Ali Imran indi ko ci sourate Mujaadala gis nga fa ñu waxewaat it ci sourate Shu'ara naan yawma la yanfa'u maalu wala banuun bis la boo xam ne alal du fa jariñ dara ak njaboot du fa jariñ dara ka fay jariñu daal mooy illa man atallaha bi qalbin salim koo xam ne dafa indi ak gëm yàlla defar xolam bam set waaye alal jum amoon wala daraja jum fàggu woon wala famille bu baax bu mu bokk nee na loolu du tee sunu boroom mbugal ko moom Abu Jahl ndax ak weddeem ak mbonam
sunu borom moom bu dee def nga la nga def moom ci ay njaaxum bu boobaa duutu xool famille ba nga bokk, duutu xool am nga alal ak amoo alal, am nga njaboot ak amoo njaboot, am nga baat wala daraja wala amoo ko. déedéet ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xas ko, saaga ko, ngeen baal ma ci baat bi, waaye it lor ko ci jëf, loola sun borom subhanahu wa taala nee na sawara la koy faye. sawara soosee nag dara mënut tee mu tàbbi ca, du alalam du darajaam. kon loolu la bëgg a wax ci ma axna anhu maaluhu wa ma kasab. lam fàgg woon ci daraja ak lam alal amoon ci alal lépp du ko jariñ dara. sa yasla mu ne xalsat naa jaaru naaran sawara daata lahab juti boroomi tàkk nee na kat Abu Lahab moomu dana jaaroo sawaraw jahannam nga xam ne sawara juy tàkk la, dana ca tabbi moom Abu Lahab. kon bokkut ak Abu Jahl, man maa koy jaawale naan Abu Jahl, mais Abu Jahl dafa am, Abu Lahab am. ñoom ñaar ñëpp bàyyi taxu yonente bi lañ, waaye dañ ko bañoon ba pare noonu ko daan ko lor. nee na kon Abu Lahab kat dana tabbi sawara, te sunu borom moom lu mu wax rek dana am. sa yasla naaran dana tabbi sawara soo xam ne daata lahab borom tàkk la. sa yasla xalsat naa jaaru loolu kii xam nañ ko, wala fii xam nañ ko. naaran sawara daata lahab judi boromi tàkk, waaye nag lam ci jublu rek mooy dana ca tàbbi rek, dana tàbbi sawara. sayasla naaran daata lahab. mu ne wamraatuhu ak soxnaam sax, soxnaam sa it moom it dana tàbbi sawara. kon lim bëgg a wax mooy sa yasla naaran daata lahabin wamraatuhu. moom ci jëmmi boppam dana tàbbi sawara moom Abu Lahab, waaye soxnaam sa it dana tàbbi sawara, ndax moom it wax nañ ne ku ñaawu làmmiñ la woon moom soxnaam soosi, ku ñaawu làmmiñ la woon, ku mënoon a wax, waaye ñaawu làmmiñ googeek mën a wax yépp nag defu ci dara lu baax lu may lor ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. làmmiñam woowee daal làmmiñ wu neex la amoon, ni ko wala fiy waxe, waaye lor ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dong ci la ko daan jëfandikoo. moo tax kon mu ne wamraatuhu ak soxnaam sax dana tabbi sawara ànd ak jëkkëram joojee. wax nañ ne soxna Abu Lahab jooji ne wax nañ ne mbokkum Abu Sufyaan la woon, mas naa dikk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, fekk na Abubakar ma nga fa. ba ko Abubakar gisee ne ko yonent bi kii kat soxna su ñaawu làmmiñ la, te ragal naa kat mu lor la, ne ko téemaa jóg
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jëru ko moom kat duma gis moom bu ñëwee duma gis waaw maanaam dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laata muy yegsi Abubakar ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii ñëw nii soxna si ku ñaawu làmmiñ la te ragal naa mu lor la waaw tee ngaa jóg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jërul may jóg ndax bu ñëwee it duma gis mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee mook Abubakar ñi ngi toog waaye gisut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abubakar dong la gis waaw loolu it bokk ci kéemtaani yàlla yi moom soxna si bi mu ñëwee fekk na Abubakar toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog waaye gisut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abubakar rek la gis mu ne ko yow Abubakar kat sa waa ji ngay àndal ŋàññi na ma de waaw ŋàññi na ma Abubakar ne ko déedéet ŋàññi wula de jigéen ja ne ko kon baax na yow day ci dëgg lañ la xam anta indi musaddaqun yow daal loo wax dëgg laa koy jàppe daal di wëlbatiku waaw bu ko defee Abubakar ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisu la moom kat dem na waaw yonent bi ne ko dafa am malaaka moo xam ne moo ñëw suturaal ma ak i laafam ba gisuma kon gis nga yéene moo nekkoon ñëw lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye gis nga sunu borom aar ko moom soxna Abu Lahab jooju moo tax kon sawara moom da koy bokk jëkkëram joojee moo tax mu teg ci sax ne xammaalatal xatab moom madib yanuwaa konu mat waaw moom da daan jël matt yi nga xam ne day am ay dëkk day am ay ñawka yoo xam ne mën nay lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy di ko teg ci yoon yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay jaar waaw da daan xool fi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan jaar muy dem ci àll bi wut ay matt wala ay taxan ay matt yoo xam ne day am ay dëkk bu ko defee bu bëgg rek bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaree matt yooyu lor ko kon moom loolu la daan def mu ne wamraatuhu xamalatal xatab moom madib yenn waa konu matt ma ndax lan lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye loola jëriñu ko dara mook Abu Lahab moomee lañu boole yóbbu jahannam kon wamraatuhu ak soxnaam sa xamalatal xatab kadib yan waa konu matt ma foofu it am nañu jàng xamalatul xatab kon ñu jàng warsu loolu lañ jàng mu ne fii jiidiha nekk na ca doxam ga xablun ak gum mim masad gu tukkee ca sawara fii jiidiha nekk na ca doxam ga xablun ak gum mim masad gu tukkee sawara gum gilim ci jublu mooy ceen yooyu nga xam ne moo am sawara wasalaasilu boobu alxuraan di wax nga xam ne wax nañ ne day gudde ne juróom-ñaar fukki xasab waaw ceen yooyu nee na lañ ñu takk ci seen baat ya bu yemal xayaamee ca biir sawara jénge leen ko moom Abu Lahab ak soxnaam soosee kon
loolu mooy saaru suratul masad ci ak tënk rek kii moom da ngay tënk ba kii waaye du tee rek mu xaw a gudd ndax alquran moom yi mbutu tënk saraa yi moom dañuy wax a wax lu ju bëree bëri da ngay bàyyi waaye teewul rek day kii kon ñu jaaraat ci jaar bu gàtt rek tabbat mu ne tuskare na wala perte na aba yada abi lahabin ñaari loxoy abu lahab wa tabba te mu tuskare wala te mu perte maa ax naa mu ne du jariñ xanhu walis abu lahab maaluhu alalam wama ak la nga xam ne kasaba fàgg na ko du ko jariñ dara sa yasla mu ne xalsat naa jaaroo naaran aw sawara daata lahabin judi borom tàkk-tàkk wamraatuhu ak soxnaam sax xamalatul xatab moom ma doon yanu matt ma fii jiidiha mu ne nekk na ca doxam ga wala nekk na ci seen dox ya rek ñoom ñaar xablun ay ceen waaw ak ceen gum lay firi nag mi masat gu tukkee biir sawara kon loolu mooy saaru abu lahab wax nañ ne feebar bu ñuy wax al adasa moo ko daloon ca la faatoo feebar la boo xam ne ni taaxoon mel ñuy wax mbas ni mel nga xam ne ni ko nit ñi dawee waa Xurays noonu lañ daan dawee xeetu feebar boobee xam ne kum daan dal giiru Xurays moom dañ koo ragaloon trop kum daan dal dañ lay daw seexlu la nee nañ wax nañ ne moom moo ko daloon nga xam ne moo ko mujj faat sax gannaaw bi badar jàllee xaswatu badar boobu bi mu jàllee bañ ca tegee juróom-ñaari fan rek abu lahab ca la faatu donte ne moom demutoon ndax dafa feebaroon ba mu feebaree feebar boobu ba faatu wax nañ ne ay doomam wacc nañ ko fa ñaari guddi am ñu ne ñetti guddi yoo xam ne suuluñ ko ba sax mu commencé xeeñ ci këram moom abu lahab mii moom commencé xeeñ yaram wa commencé soppiku ndax doom ya dañ ko wacc ca këram maanaam suuluñu ko ndax feebar bi ko dal moom lañ seexlu bëgguñ di ko laal mu leen di wàll moo tax ñu wacc ko foofee ca këram ba mu commencé xeeñ nga xam ne benn waay nee nañ benn waay moo leen mujj wax ne yéen ñëw ne leen yéen xanaa du leen rus waaw xanaa yéen du leen rus seen bàyyi ngi nii xeeñ xunnu ba pare ngeen lànk ne du leen ko suul ñaari doomam yooyee ne ko ñun kat feebar bi ko dal moom wax dëgg yàlla dañ koo ragal bëgguñu ko laal fii muy indili problème waaye waaja ànd ak ñoom bañ àggee ñu raxas ko waaye sang ga it dañ ko teg fële di ko xëpp ndox maanaam di jël ndox mi di ko sànni waaw kenn li ci ñoom laaru ko waaw laaruñu ko dañoo jël ndox ma di ko sànni maanaam di sang koo xam ne da ngay jël ndox ma di ko sànni waaw bu doon suñ jamono yi sax nga xam ne lavage yi moom raakool yi danay sotti lu am doole moom mu mën a set waaye jël ndox moom di tànq di sànni nit moom te jublu ci ak sang moom yàlla na gaaw a set bu ko defee noonu lañ ko yanoo dem suuli ko kon gis nga ne deewu ñaawa la am looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne ko inna shaani aka huwal abtar ñoom ñoo daan wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko yow abtar nga waaw koo am mu dee doom joo am mu dee yow daal boo deewee rek ñu fàtte la say mbir moom neex naa muñ waaye gis nga xoola kii ñii ko daan wax lii xoola kii ni mu deewee deegu ñaawa deegu metti wa ji dee te say mbokk mënuñ laa suul nanguwuñ laa suul ba nga xeeñ xunn ba ñëpp xam ne yow dee ñuy sànni lam ndox dem suuli la loolu wax dëgg yàlla mujj gu ñaawa la kon yàlla na ñu sunu borom subhanahu wa taala tawfiixalee bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
waaye tawfeexale ñu it topp ay ndigalam bàyyi ay tereem kon ñu ngi yamandi foofu leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh